الحمد لله الذي قال يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العظيم. mbokki àdduna assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. seen mbokk daara Khadim Gueye dellu si waat na ci seen bu bees bi nga xam ni moom la ñu créé tuddee ko rahmatullahi mooy yërmande yàlla. may ñaan ñëpp yàlla na leen yàlla defal yërmande, yàlla nañu yàlla xool bëtu yërmandeem ci bu ëllëgee yàlla nañ bokk ci ñi nga xam ni danañ dugg ci yërmandeem ji itam bi jaay sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi ni leen ko diggee woon rek ci seen bii nga xam ni moom la ñu ubbi di ci waxtaane suñu wàllu diine, loolu lañ leen diggoon ci seen bii, loolu rek lañ ci fas yéene waxtaane nag. yàlla nañ ci yàlla dimbali. ñu waxoon leen ni leen altine bu nekk danañ ci def tem ak alxamis waxtaane ci suñu wàllu diine. ñu digoon leen itam comme dañu nekk ci weeru koor, bala ñuy dugg ci programme altine yi ak alxamis yi ñu toll ci fukki fan yi mujj yi nga xam ni ci la laylatul qadri nekk, fa tabarakallahu yàlla nañ daje ak moom. mbokk yi aaya jooju moo ubbee léegi yàlla moo wax ci alquran, yéen ñi nga xam ne yéen a bokk ci daairatul iman muy yaa ayyuhal ladina amanu, alerte la yéen ñi gëm yàlla. yàlla nee na maa farataal ci yéen koor comme ni ma ko farataale woon ci ñi leen jiitu woon. résultat bi ma bëgg ngeen jëlee ko ci koor mooy taqwallahi, ragal yàlla. yàlla nañ ko yàlla defal. waaye ci biir weeru koor mbokk yi yàlla tànn ca benn guddi mu nekk guddi goo xam ne yàlla moo dig yonent bi ni ko xayrun min alfi shahri. ndax yonent bi dañ ko nettali histoire Sam'un ku baax la woon, ku mënoon jaamu yàlla. wax nañ ni Sam'un da daan woor bëccëg yépp durant li muy dund yépp, guddi yi mu koy fanaane naafila. te Sam'un moomu dañ ko mujj rey ndax mu nekkoon koo xam ne jàmbaar la woon, daan xare rey ay yéefar ñi daan weddi yàlla. guddi gi mu koy fanaane naafila. ci benn histoire la ñu nettali ni ci la ko soxnaam maanaam wor ba ci loolu ci la jaaree génn àdduna, ci lañ ko rey. waaye nag tuyaaba ju bari jooju nga xam ni amoon na ko moom Sam'un, yenent bi sallallahu alayhi wasallam ngéejoo xeetam wi amoon tuyaaba ju toll noonu. yàlla ni ko Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yàlla daf ko bëgg sallallahu alayhi wasallam, ni ko inna anzalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri laylatul qadri xayrun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu wa ruuxu fiha bi izni rabbihim min kulli amr salaamun hiya xatta matla'il fajr. sadaqallahu alazim. yàlla bëgg sayyiduna Muhammad. yàlla nee na ko Sam'un mëne di la yéem ci li mu dund ci ay at ak tuyaaba ju bari jooju mu am, bu mu la yéem déedéet. man yàlla sa borom dinaa la xamal, kaay ma xamal la wala doo ñëw ma xamal la laylatul qadri. laylatul qadri guddi la goo xam ni guddi dogal la ca xew yépp ca la xew, alquran ca la wàcc ak dogal li ciy wàcc yépp. yàlla ni ko guddi googu moo gën junniy weer. allahu akbar, junniy weer. mbokk yi benn guddi nga am ci junniy weer, xam nga gën ak gën a foor bokkul. gën ak gën a foor gën ak gën a foor bokkul. yenent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla moo ko def mu gën ci ñëpp. yàlla bind na 124 000 prophètes, tànn ci sayyiduna Muhammad mu nekk première. yàlla tànn ay xeet yu bari yu fi jaar, yàlla jël xeetu sayyiduna Muhammad ni kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. xeetu sayyiduna Muhammad ñoo gën ci xeet yépp. mbokk yi lan moo tax ñu gën? yenent bee gën ci yenent yi, moo tax yàlla def xeetam mu gën ci xeet yi. yàlla ni ko nag sa xeet li ñu gën ci xeet yi du teeman yàlla lépp lu ma leen mën a defal ci lu baax, nga xam ne xeet yi fi jiitu woon kàttan yi ñu amoon ñoom amuñu ko, moyens yi ñu amoon amuñu ko, waaye man yàlla dinaa leen dencal loo xam ne luñ ca def lu tuuti rek yàlla fay leen lu gën a bari. allahu akbar. xoola moo tax fa kullu man salla alayhi marra salla alayhi llahu ashra marra. saa boo waxee sallallahu alayhi wa sallam benn yoon ñu fay la fukk, nga ni allahumma salli ala sayyidina muhammadin ñu fay la fukk. te boo jullee ci yonent bi téeméer yàlla julli ci yow junni yoon, nga julli ci yonent bi junni yoon yàlla ne seeram aram na safara. kon lan moo nu may loolu mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. yàlla nañ ko yàlla soppaloo. mbokk yi yàlla ni ko nag guddig laylatul qadri boobu moo gën junniy weer. mu mel ni daf ko nettali yaa Aïcha ni ko waaw guddi googu yow mi sayyidina Muhammad bu accepté luñ ciy def? mu ni ko ñaan gënu cee rëy allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. waaw allahumma yow yàlla innaka afuwun, yow yàlla ku bëgg ku la jéggalu nga. waaw ku bëgg ku la jéggalu la.
innaka afuwun karim yow yaay ko tedd gi tuhibbul afwa waaw yow yàlla jéggal ma fa'fu anni waaw xoolal yàlla dafa bëgg ku ko jéggalu mbokk yi parce que daf lay won ni moom mooy sa borom moom mi nga xam ni mooy sa borom nag bind la ñàkkul moos ay njuumte yoo xam ni def nga ko yàlla nee na guddig laylatul qadri yéen sallallahu alayhi wasallam nee na guddig laylatul qadri rek ñaan gënu cee rëy allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni mbokk yi ñu ngi ñaan yàlla bu guddig laylatul qadri jotee na ñëpp góorgóorlu ci ñaan googu nañu góorgóorlu ci jàng alquran mbokk yi ñu ngi nekk ci weeru alquran waaye guddi googu nag ci la alquran wàcc yàlla nee na tanazzalu almalaika wa ruuxu fiha bi izni rabbihim min kulli amr salaamun hiya hatta matla'il fajr yàlla nañu yàlla boole ci ñi malaayika yi di jéggulul yàlla yàlla nañu yàlla boole ci malaayika yi ñi nga xam ne dañuy ñaanal nit ñi yàlla ñu bokk ci ñi nga xam ni ëllëg dinañ bokk ci ñiy texe yàlla nañ ko yàlla boole defal mbokk daara seen mbokk daara Xaadim Gueye lii la leen indiloon tey ci guddik laylatul qadri waaye nag mënuñu leen wax bis bii mooy bisu laylatul qadri waaye bis la boo xam ne yàlla da ko nëbb ci fukki fan yi mujj yi am na ñu ni ca la nekk ngir lan nga xormaal lépp bés yu mel nii su mosaana jot muy fukki fan yi mujj yi Seydina Muhammad daan def ixtikaaf nekk ci jàkka yi fa lay fanaan di cëddu yàlla di jaamu yàlla di jàng alquran waaye kon lu ñu mën ci ñaan mbokk yi nañ ko def ci tax ñu daje ak laylatul qadri yàlla nañ daje ak moom bi jaay Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ñu ngi leen di tàggu fii ba beneen yoon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.